Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, chers collègues, Monsieur le Premier ministre, Kajoor dañu ne borom càq du xuloo ak borom baatu nen ku am programme di ko doxal doo werante ak kuy jël ay formule di indi xam nga Sénégal bu campagne jotee da ngay gis ku ñëw ni jubbanti joyanti yeesal nekk ci Facebook bi rek di la rey suñu demee di wañ du am dara kon nag vous êtes des hommes d'action. Le président veut que ñu liggéey réew mi mu tëral benn programme sur 25 ans pour ñu jëlee réew mi fi mu nekk yóbbu ko fi nga xamee ni foofu la Sénégalais yi bëgg ñu jëme ko fa. Monsieur le Premier ministre da nga ñëw tey dañ doon nafar parce que li nga fi wax vraiment la quintessence ces ministres yi dañu ñëw en commission technique et en commission de l'économie générale wax koog ñun partage ko ak ñun ñu xam ni réew mi di doxe xam li ngeen def xanaa ku gumba sax boo gëmee di nga dox ba yàgg nga lal ci poto lampe bopp wala ba ko xam ni poto lampe baa ngi il faut que ñuy waxante dëgg réew mi dafa am fu ñu ko fekki woon am fu ñu ko yóbbu fi ñu ko yóbbu mooy lan mooy dañu ñëw fekk ci réew mi mu am ay disparité président de la République ku bañ loolu la mu dugg ci àdduna bi dugg Sénégal xam ni ces disparités là il faut les corriger mu corriger ko indi ay programme kon tous les ministres sectoriels bu dee ci infrastructure bu dee ci énergie bu dee ci agriculture ak bu ma waxul ak bu ma tuddul ñoom ñëpp ñoo ngi ci liggéey bi liggéey baa ngi dox Sénégalais yi yëg nañ ko xam nañ ko te loolu nag mooy falat président Macky Sall en 2019 et xam nga pétrole damay wax ni yàlla nañu yàlla def ñu exploité ko te yàlla musal ñu ci man gëm naa ni yéen da ngeen koy yokkee rek croissance bi da ngeen ko jël daal mu indil leen 1% de croissance wala 2% de croissance dina indi naat nag mais fi ngeen ko teg xam naa du ngeen ko wàcc mooy mbay mii ceeb bii nga xamee ni dañ daan bay 400 000 tonnes tey ñu egsi à 1 million de tonnes soble bi naan jëggaani soble bi léegi ñuy def 400 000 tonnes pomme de terre bi doy mais wax dëgg yàlla waaye mais même bu ñu yeggul mais leen ni waaw góor bopp te fi ngeen jëm di ngeen fa yegg ñun yoon wi ñu jëm bi ñu jël bi ñu ko wàcc te fi ñu jëm dinañ fa yegg mooy lan mooy fexe ba Sénégal di exporter ceeb loolu lañ soxla waaw bu ñu jëlee des centaines de milliards def ko ci lépp ci jiw bi def ko ci recherche dimbale ko baykat yi Kumba yaa ko wax léegi ñu subventionné matériel agricole bi waxuma rek moteur yi mais même matériel yi nga xam ne ay mala ñoo koy xëcc soit pêche bi li ñu ci def seen élevage li ñu ci def mais il faut que ñu yokku xam nga lan mooy émergence mooy yokk ba yëg ko Sénégalais yi yokku nañu ba yëg ko ku yokk ba yëg ko nag bala ngay naan naam da nga fay ne man nag dama leen di wax de man maire laa ci àll bi la nekk gaa yi dañuy tëju ci biir Dakar rek taxaw di wax mais ku dem Kajoor wala nga dem Siin wala nga dem Jolof gis la fa amul woon am fa lamp yi di takk yoon yi ñu koy tàlli dispensaires yi di ubbi ndox mi di bawan mais di nga xam ni réew maa ngi dox lan ngeen bëgg léegi nag le seul conseil mooy nañu jàpp ci loolu fi ngeen ko jàpp foofa la pétrole bi tam coow li bariwul réew bu amul pétrole day jéem a xëcc ay nit pour ñu ñëw seet si ko pour ñu ñëw seet si la nag waaye nekkoon nañ fi man loolu nag sama xam-xam xaw na ci wàcc waaw jërëjëf